Assalamu alaykum internet ci sen media tv ñoy leen di jaajeufal te di leen wax gën way di abonner ci chaîne bi vidéo yi tamit gaay bu leen koy faté de leen koy aimer bu baakha baakha baax wala gaay dañuy ñew ci match bi nga xamantene ci Sénégal daf ko wara amal inshallah suba contre Rwanda mu nek gaay dernière journée bu qualification CAN Côte d'Ivoire nga xamantene ci Sénégal mom déjà amna tikiem bu yaga yag pour compétition bobu nga xamanteni ñu ñoo ta nek les champions en titre Sénégal nak gaay ci dernière journée bi équipe bi nga xamanteni yobu nako comme ni ngeen ko xamé Pape Thiaw ak Malick daf ñom ñokoy coacher ci jour yoy nak gaay dama gis tay composition bi ci internet bi la ko gisé mu nek composition bo xamanteni bi mako gité dama ni kuko def xawmako wala xawma kan moko def mais ndanan la wala xamna sax amna ñenn ci yeen yo xamanteni gis ngeen ko parce que nek na composition bo xamanteni mi ngi wër internet bi mu nek na composition bo xam équipe bu deugar kecc la équipe bi gaay mën na rivaliser wu ak équipe bu mën ti doon fi ci Afrique waw am de sama gaay wala mi ngi nonu lo leen ci xalaat rek mën ngeen ko bind ci commentaire yi portier bi wala amul hésiter Pape Mamadou Sylla père axial bi Ousmane Diouf mo fa nek and ci ak Cheikhou Ndiaye wala gaay Cheikh Oumane Ndiaye mok Ousmane Diouf ñoy nek ci axe bi budé côté droit bi Mamadou Sané mom mo fa nek côté gauche bi Cheikh Tidiane Sabali lolou gaay mom moy nek ligne défensive bi 4-3-3 la ñetti milieu de terrain yi Ousmane kan lay doon Pape Demba Diop ak Mamadou Lamine Camara budé gaay attaque bi dañuy am ci côté gauche bi Cheikh Tidiane Sabali côté droit bi ñu daal fay am Pape Ahmadou Diallo budé na gaay ci pointe bi Junior Bouli Sambou mom mo fay nek gaay li mom mo nek composition bi nga xamanteni ci internet bi la ko foré mu nek composition bo xamanteni ci li gaay yi lu bax la wala bu féké ñaari coach yi tek nañ lu melni en tout cas dinañ am équipe bo xamanteni dina am taxaway bu baakha bax amna aussi tamit gaay yenen joueur yo xamanteni ñi ngi ci groupe bi nekkun ci composition bi mais aussi tamit ay ndanan la ñu mi ngi nonu gaay li nan ngeen ko gisé sen xalaat gaay bind len ko ci commentaire yi inshallah gaay match bi suba le digante Senegal contre Rwanda bi nga xamanteni ci mo ñuy dalal bari won na ciow mais gaay finalement Senegal dafa mujjé def la classe dal di nango dem fekk ji Rwanda ñi ngi len di ñaanal match jamm ñu gagner dal di ñibi ci wat ak jamm mi ngi nonu gaay manko wuti ndam li ci digante Rwanda ak Senegal gaay sen media tv le woy len di abonner di aimer bu len nexew tamit ngeen di partager.